Les entrepreneurs patriotiques lancent la promotion de l'artisanat local dans la dynamique de Dooleel Suñu Art. Un patriote, une paire de chaussures locales. À l'occasion de la fête de Tabaski, Pastef les Patriotes invite chaque Sénégalaise et chaque Sénégalais à porter une paire de chaussures made in Sénégal. Je suis patriote, je consomme local. bëgg sa réew rek a wóor. waaw sëñ bi na nga def nga ni tur wi naka la Dame Waaj man Moustapha Saré laa tudd waaw damaa ñëwoon sant yàlla bu baax alhamdulilah sant yàlla bu baax damaa romb fii gis fii affaire yu rafet yi vraiment muy lu ma yéem ndaxte dàll yu rafet laa fi fekk ak saak yu rafet surtout dàll bi moom vraiment gis naa ko mu njëkk a attiré sama attention mais yii yëpp yow yéen a koy liggéey yow yaa def yëpp mais da nga am ay machine fii machine bi lim ñaw nii rek. ah machine bi ñaw rek lay def mais yi ci des yëpp loxo ngeen ko defaree. d'accord machine bi ñëw daal rek laa ci defar nañ ci machine liggéey li def lépp travail la quoi. yow depuis kañ nga commencé lii. fii 89 ba léegi. 89. ah yaa ngi ciy commencé bëgg a yàgg quand même. ah fii nga jàngee métier bi ci atelier bi. ah d'accord. kan moo nekkoon fii bi ku la jàngal. sama rakku papa la. ah sa rakku papa. ah moom lañ la tuddee ah d'accord. moo jàngal ki ma defal formation moo ko defal formation. ok d'accord. après dama jox kooku ñu nekk ñun ñaar ak moom. macha allah ba léegi ni daal waaw. macha allah mais atelier bi nga fi commencé ñëw 89 ba léegi est-ce que am na évolution. évolué wul. ah bon ah kon forcément am ngeen ay problème ah oui parce que 30 matière première bi nañ ci problème. matière première bi mooy der bi. ak yeneen yi ci biir yëpp yi ci dem yëpp am na ci problème. ainsi de suite mooy consommé local bi di cee des. ok d'accord bu ñu ko doon consommé local normalement comme ni ñu ko war a consommé. comme bu waa liggéey bi gën a évolué. waaw mais xanaa der bi jóge ay seras ak yooyu yéen du ngeen ci jot. yooyu moom souvent bu ñëwee dañ koy yóbbu par extérieur. extérieur la ko gaañi di yóbbu. bu ñu ko demee ñoo koy traité waat yónnee waat ñu ko rek moom la ñuy jëlee fii rek yóbbuwaat ko. ñu traité waat ko moom la ñuy liggéeyaat. kon der lii da ngeen ci extérieur lay ñëwee ngeen koy. extérieur lay ñëwee ñu jaar ko. mais loolu lu doy waar la der bi day jóge Sénégal gars yi yóbbu ko tànnee ko ci biti ñëw indi laatal leen ko jaayaat leen ko. moom la ñuy jaayaat rek ndax ñi nga gis ñëpp yu ci bari. ah ça c'est un sacré problème ça. yooyu lay doon ñu importé ko indiwaat ko fii. ah loolu day lu doy waar la. nag moom bu dee demee ni comme croco yi yooyu moom. ñu ngi jógee comme suñ sous-région bi croco yi waaw suñ sous-région bi lay jógee ñun ñu traité ko nag. c'est vrai ñoo koy traité moom ndax buy ñëw du mel du ñëwee nii. ok d'accord suñ sous-région bi lay jógee léeg-léeg yu ci bari. non saak yi yéen a ko defar nii ak seen loxo. ñoo ko defar suñu loxo. macha allah ah ouais. loo fi gis rek loo fi gis suñu toll nii. même portefeuille yi également. suñu loxo lañ ko liggéey loo fi gis rek li ci machine li ci ñëw rek mooy machine bi rek liñ ci ñëw. ah bon lépp suñu loxo lañ ko defaree. xamatu leen lu ci machine la lu ci kii. ça lépp suñu loxo lépp ñoo ciy déméter lépp def ko nii ba mu mel nii te suñu toll nii daanaka. modèle yi nag moom fan ngeen ko jëlee genre modèle yéen a ko créé ak da ngeen koy gis ci internet bi après reproduire ko quoi. ah d'accord d'accord dañ ciy ñëw léeg-léeg dañ lay gis ci internet bi am modèle ñëw envoyé la ñëw bu ñëwee par WhatsApp nga envoyé la modèle bi ñu ñëw nga copier leen defar leen ko comme modèle bi ndax souvent dañ ci am modèle yoo xamante ne dañ koy même leen di coûter fële fii lay gën a moyen ci ñoom léegi loolu tax te daanaka boo xoolee différence bi boo ko solee taxaw doo am différence. ah non parce que là cette chaussure par exemple doo am différence elle est très jolie absolument kii moom c'est une chaussure de qualité ça absolument. waaw fi mu ne kii nii modèle dañ ma ko envoyé. ah oui parce que man su ma xalaatee problème yi déjà problème matière première am ngeen ko. mais kii bi nag njaay mi est-ce que gaaw na. gaawul de. dégg moo tax dañ ko defut consommer local ndax boo xoolee ñu koy jëlee ñëpp extérieur la ñuy jóge. ñu si bari ñu extérieur ñu fi ñëw fii di ko jël. ñun nit ñi def mais est-ce que sénégalais yi xam nañu exactement li ngeen di liggéey fii. niveau village bi waaw xam naa loolu it. est-ce que yenn saa yi gars yi dinañ leen jàppale ci publicité yi war na ñëw filmer leen. publicité yi moom demewul noonu kon sénégalais yu bari xamuñu ne yéen a ngi liggéey lii. yoo xamante xamuñu ko fi ne leen ñu gis koo xamante day nekk ci Médina gi daw ne la moon fi ne def naa 10 ans yoo xamante ne suma xaw ma village bi fii dëkk fii Médina gi rek nekk fii ay 10 ans boo ne ko village laa nekk man da koy dégg ñoo xam ne man Médina laa logé Rue 9 léeg-léeg mooy am ñu may waxtaan la ñoo xamante dama ne village artisanal yi ñoo fi village artisanal moo la expliqué nga doog maanaam man foofu de man musuma faa dem musuma faa teg sama tànk ça veut dire comme xamuñu ko ça tey ñu ngi ci tout près fii parce que man mii di wax ak yow sax xam nga man maa ngi dëkk Mbaaw waaye
damaa yaakaaroon ne bi ñu defaree tunnel bi dañ fay jëlee village nag parce que bu may ñëw rek ci tunnel bi rek laay dugg du ma gis. loolu bëri na handicap. waaw loolu waaw doog a defar. handicapé na lu bëri ci village bi. bien sûr ñuy doog a pare. waay waay bëri na ñoo xamante ne dañoo defoon village bi sax. site bi dañ ko site internet bi nga xam ne dañ ko publicité dañ ko ciy génne woon. ok après dañ ko ci mujj. defar ay démarches ba mujj ko ci delluwaat. te loolu dañ ko ciy génne woon ba nga xam ne site bi dañoo rayé woon village artisanal. effectivement pour te dire ñu bëri dañ ko cité. man ba tout récemment laay xam ne rek village baa ngi fi. delluwaat nañ dégg naa defar na ay démarches ba ñu delluwaat ba site ba nit ñu bëri xam nañu sax village baa ngi mais ba léegi fu nga ñëw fii. waaw jafe léeg-léeg il faut bu ñuy ñëw foog nga woo leen guider leen xamal leen bu ñuy jël tunnel bi ndax bu ñu jëlee tunnel bi dañ leen jël leen ci kaw nangam. petit à petit nag nit ñaa ngi commencé waat. bien sûr li tax ma ñëw visiter fii sax xam nga président Ousmane Sonko. dafa digal sénégalais yi. surtout ci fête yi ñu jëm mu ne sénégalais bu ne na nga jënd dàll. ci artisan yi. alors man ni ma am xelu ñëw rek doxantu ne xaaral ma ñëw xoolaale village artisan parce que après semaine bi passé rek laay soog a xam ni que effectivement village bi kenn toxalu ko parce que xamoon yëgoon naa seen problème yi ngeen amoon au début mais je croyais que toxal nañ ko loolu moo fi indi et ma ñëw aussi fekk fi vraiment liggéey bu mucc ayib et liggéey boo xam ne sénégalais bu ne war nga koo xam waaye nag aussi man li ma gën a préoccupé mooy li nga ma wax ne ma depuis 89 nga fi ñëw te amul évolution loolu c'est un sacré problème parce que normalement soo ubbee sa atelier war nga am objectif ne dans 10 ans par exemple war naa am industrie war naa am foo xam ne c'est-à-dire di nga dépasser liggéeyu loxo xam nga li ma wax waaw loolu nag yaakaar naa ni ci lu ñu war a gën a xalaat la yéen liñ leen war a gën a jàppale mooy fexe ba ngeen jógee ci état wu artisan nekk état wu industriel waaw loolu nag yaakaar naa ni état bi moo ci war a gën a xalaat waxtaan ci waxtaan ceeg yéen xool ban façon lañ leen di financer ba ngeen ubbi seen ay unité industrielle même bu dee unité yu ndaw la parce que ku nekk bu amee sa unité industrielle bu ndaw di gën a produire matière première bi ñëw tamit état bi tamit bàyyi matière bi muy génnee ci biti créer fi sax ay industrie yuy tane yuy defar raffiné pot yeeg yooyu daal di leen koy jaay yéen loolu la état bi war a def loolu nag moom moo rey Sénégal parce que économie Sénégal tant que amuñu tissu industriel nañu wóor ni réew mi di dem fenn parce que emploi industrie rek moom moo ko mën a résoudre yéen dañ leen war a jàppale ngeen jóge ci état artisan bi dem ci état industrie te incha allah loolu ñun ci li ñuy xalaat la au niveau de PASTEF ak Ousmane Sonko d'ailleurs am na ci programme bu am solo bu mu ci bind sax ci livre am bi incha allah muy rek du artisanat d'une façon générale du rek defar dàll yeeg yooyu te loolu daal moom mooy wax ji quoi waaye nag sa dàll bi nag moom vraiment bënn na sama bët yi nag sëñ bi kii moom nu may def ba jot ci bëgg naa ko de kii day moom vraiment bëgg naa ko moom kii moom dinaa ñëw ñu waxtaan ci même bu fekkente ni bii ëpp na ma xam naa damay ñëw ñu xoolaat comment lan mooy sama mesure dàll parce que man gis nga man dàll artisan yi laay jënd man bàyyi naa jënd dàll yi jóge ay Maroc ak ay Chine yooyu j'ai arrêté boo xoolee dàll yi ma sol nii vraiment bu ngeen ko doon def lu am non depuis et puis suñu toll nii ñun li ñuy liggéey nii yéen ko war a bien sûr absolument sama soxna sax dina fi ñëw incha allah xool ci saak yi parce que saak yi ma ko gis muy yore bien sûr non c'est vrai non jamais non c'est fini maintenant c'est fini loolu moom en tout cas pour man moom jeex na pour man moom jeex na léegi moom lu may sol ci yére fii laa bëgg mu jógee fii lu ma sol ci dàll fii laay bëgg mu jógee fii alors ça moom vraiment incha allah foofu la ñu jëm bu soobee yàlla jërëjëf waat waaw vraiment kontaan naa trop ci visite bi mais damay dellu si waat parce que dàll bi moom il faut ma xool ko mais marakis aussi su may ñëw xam nga ñi nga jëm ci tabaski yow da ngay defar marakis waaw mais di nga defar yu rafetee ni marocain yi waaw bu soobee yàlla léegi damay jël sa numéro après ma ñëw voilà da nga may joxaale sa carte nga xam ni su ma ñëwee jox la sama pointure nga defaral ma marakis ñu waxaale ci dàll bi incha allah jërëjëf waaj merci beaucoup kontaan naa trop jërëjëf merci beaucoup waaj jërëjëf merci beaucoup merci mbokki Sénégal doomu réew mooy tabax réew doxandéem du tabax réew jënd lu doomi réew mi defar mooy tax koom gi jëm ci kanam maa ngi leen di woo yéen ñëpp ku ci am looy jënd ci dàll
wala ci yére wala ci meuble na nga ko jënd ci doomi réew mi ndaxte kat li ñuy defar mucc na ayib ku xool dàll wi xam ni dàll wi benn dàll ëpp ko gënu koo rafet kon boog maa ngi leen di ñaan ngeen ñëw seet si artisan yi jënd ci ñoom ndax koomu Sénégal jëm kanam jërë ngeen jëf